kambe kafo dum munya barati kambe kafo dum munya barati kambe kafo dum munya barati kambe kafo dum munya barati. Asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi sant yàlla si li ma may ma dellusiwaat fii tey ngir dégtal leen beneen waxtaan bu am solo. Tey dama bëgg waxtaan si lu jëm si wekk ak déggal kilifa yi nga xamante ni moom la yàlla teg si suñu kanam. Niki ay taalibe Insa almasi bi dañu bëgg indi ay leeral jële ko si injil bi nga xamante ni moom la yàlla dénk indi wàcce jàll ko si Insa almasi bi. Kon li ma ci bëgg wax fi may tàmbalee mooy dama bëgg jàng benn saar si bataaxal bu ndaw li Paul bindoon waa Rome si di leen ñaax ngir ñu naka lañu war a defee ak kilifa yi. Te dafa ni woon si bataaxal bi gannaaw loolu na nit ku nekk déggal ñi yor baat si kanamam ndaxte amul njiit lu fi yàlla sampul. Njiit yépp nag yàlla moo leen fi teg, kon ku leen bañ a déggal ndigalu yàlla nga lànk, ku def loolu yoonu yàlla dina la mu ne ndaxte amul njiit lu fi yàlla sampul. Kon daal li ma ci bëgg wax, li ma ci jàpp mooy njiit du tuut te amul njiit li nga xamante ni moom moo fi teg boppam. Dafa am solo, dañu war a bàyyi xel ci loolu. Njiit du tuut te amul njiit lu fi yàlla sampul. Loolu la ndaw li bindoon mbooloo mi nga xamante ni moom moo nekk sa dëkku Rome. Waaye ngir gën a jox jëmm waxtaan wi dama bëgg indi benn nettali buur bi nga xamante ni moom la ñuy wax yonent yàlla Daawuda di buur bu mag. Te dafa amoon buur boo xamante ni moo jiitu woon yonent yàlla Daawuda. Te gannaaw bi nga xamante ni buur boobu dafa dégg di loon yàlla dafa fas yéene woon tànn beneen buur, te buur boobu mu tànn moo doon yonent yàlla Daawuda. Te bi mu tànnee yonent yàlla Daawuda ba noppi def ko buur, yonent yàlla Samuel moom mi nga xamante ni moo bind bataaxal bi, bind téere bi si bindu yonent yi, daf ñu indiloon nettali bi nga xamante ni nan la tànnee woon yonent yàlla Daawuda def ko buur, ndaxte moom la yàlla yónnoon ngir mu fal yonent yàlla Daawuda buur. Te bi mu falee yonent yàlla Daawuda buur ba noppi, ay at gannaaw loolu yonent yàlla Daawuda demoon na ba nekk ci kër buur ba di ko liggéeyal ak di ko taxawu. Nekkoon maanaam ku yoroon ay groupe soldat di ànd ak moom di dem xare. Waaye bu daan dem xare ba dellusiwaat, soxna yi dañ daan génn leen gatandu. Te soxna yi bu ñu génnee leen gatandu dañ naan waaw buur bi Sool rey na junni nit waaye Daawuda rey na ay junni. bi mu ko defee nag kon loolu daal di ñegloo buur bi, mu gis boppam te mere Daawuda ba fas yéene ko rey. Bi Daawuda yëgee loolu mu daal di daw. Bi mu dawee dem ci àll ba ci mbànding ba, buur bi tamit di ko topp di ko wut a rey. bi mu déggee ni Daawuda mu ngi ci àll ba, te gannaaw loolu mu topp Daawuda ci àll bi, bés Daawuda ak ay nitam làqatu ci benn tund, benn montagne boo xam ne dafa amoon pax boo xam ne mu woon nañ ci dugg. Kon yonent yàlla Daawuda fa la duggoon moom ak ay nitam. Bi mu ko defee nag buur bi muy dox ba ñëw ci bërëb boobu, mu soxla woon fu mu suturloo, mu dugg ci biir xeer boobu, te xamul woon yonent yàlla Daawuda ak ay nitam ci biir foofu lañ nekkoon. Bi mu ko defee nag ay àndandoo yonent yàlla Daawuda daal di dee yonent yàlla Daawuda. Te loolu mooy li may jàng nii, li nga xamante ni moom la ñu yonent yàlla Samuel bindaloon mu ni ba mu ko defee àndandooy Daawuda ya dee Daawuda ne ko xoolal bésu tey jii la aji sax ji doon wax ba mu la ne jàppal maa la tegal sab noon ci say loxo, def ko lu la neex. Loolu la àndandooy Daawuda yi deewoon Daawuda. Te bi mu ko defee Daawuda yoot ndànk dagg lafu mbubu Sool buur ba. Kon yonent yàlla Daawuda dafa yoot ndànk dagg ci lafu mbubu buur ba. Waaye bi mu defee loolu, fitu Daawuda, li bind mu wax mu ni fitu Daawuda ni ràcc ndax li mu dagg lafu mbubu Sool buur bi nga xam ne moom la yàlla fal. Mu ne àndandoom ya
yàlla na ma aji sax ji musal si li ma wuta rey sama sang bi aji sax ji fal. kon loolu la Daawuda wax, yàlla na ma aji sax ji musal si li ma wuta rey sang bi aji sax ji fal, di yëkkati sama loxo jëme si moom ndax aji sax ji moo ko fal. kàddu yooyu la Daawuda dànkaafoo nitam ña. kon gis nañ ne yonent yàlla Daawuda dafa bañoon nitam ñooñu yëkkati loxo wala moom mu yëkkati loxo wala kàddu yu ñaaw teg ko ci kaw ki nga xamante ni moom la yàlla faloon ni ki buur. kon dafa am solo ñu mën a li tax ma indi nettali bi dama bëgg ñu xam ni buur la yonent yàlla Daawuda jamono jooju yàlla faloon na ko tànn ko mu nekk buur donte sax toogul ci gàngu ne bi waaye nekkoon na buur. waaye gis nañu solo ak fulla bi nga xamante ni moom la joxoon buur bi nga xamante ni moom la yàlla faloon ba buur boobu tegu donte tey jii moo nañu wax ni buur bi rek loon bëgg rey kon moom am na sañ-sañu rey ko. waaye li ma bëgg wax mu leer tuuti rek mooy kente ni fi lekk li fekk li nga xamante ni buur kilifa yi njiit yi ñu koy sas ñu koy sas ngir ñu def ko li fekk mu ngi dëppoo ak li nga xamante ni moom la yàlla wax li foog féegaloowul juyaloowul ak li nga xamante ni yoonu yàlla la kon war nañ leen a mën a déggal. mu waxaat tamit ci beneen bataaxal ci injil bu ñu bindoon Tit benn ndaw mu ni lii la ci waxoon mu ni fàttali leen ñuy déggal kilifa yi yor nguur gi tey jëfee seeni ndigal. maanaam ndigal yi nga xamante ni buur yi dañ koy joxe nit ñi dañu war di déggal buur yi te di digal wéyee seeni ndigal. ñu taxaw temm ci lépp luy jëf ju baax kon dañu war a taxaw ci def ay jëf yu baax. loolu la Paul bindoon Tit mu ni que bu ñu jëw kenn mbaa ñuy ŋaayoo waaye nañu yiw te won ñëpp lewat gu mat sëkk. kon loolu moom mooy li am solo dañoo war a lewat donte sax buur yi kilifa yi njiit yi fi ñu nekk defuñu li nga xamante ni moom la ñu war a def du ñun ñoo war a toppatoo loolu seen diggante la ak yàlla. ñun suñu diggante ak yàlla mooy def li nga xam ne moom la yàlla wax mooy ñu déggal leen ñu bañ leen a ŋàññ. ba tax na su ma jàngatee li nga xamante ni moom la yonent yi wax loolu la kàddu gi wax loolu laa gis ci injil ci naka la ñu war a defee ak buur yi ak kilifa yi dafay sama xol dafay xaw a tiis tuuti ci li nga xamante ni moom la suñu réew mi di dund jamono yi tey. li ñuy wax ni suñu gaal gi fi nga xamante ni fa lay weng di jëm nit ñi ñu ngi saagante nit ñi ñu ngi xasante ñu ngi ŋàññ xeet yi ñu ngi ŋàññ askanu lëmb ñu ngi saagante te fonkatuñu njiit yi fonkatuñu kilifa yi ni ko yàlla diggee woon. loolu mooy tax may fàttaliwaat li nga xamante ni moom la ñu gis ci injil mu ni gannaaw loolu na nit ku nekk déggal ñi yor baat ci kanamam ndax amul njiit lu fi yàlla sampul. kon ak lu njiit mënti mel ak nu mu mënti bindoo ak nu mu mënti def daal li fekk lim ñuy sant wala lu ñuy tere duñu yàq suñu diggante ak yàlla du tax ñu weddi yàlla du tax ñu wàcc yoonu yàlla dañ ko war a déggal ndaxte yàlla moom moo ko fii samp. kon ñu jël misaal ci yonent yàlla Daawuda mi nga xamante ni amoon na possibilité ngir rey ki nga xamante ni noonam la woon ndaxte da ko doon jéem a rey. kon ku ko doon jéem a rey xëy na moo nañu wax ni daf ma doon jéem a rey man jekku naa ko rey naa ko waaye bi mu demee ba jekku ko ba nga xam ne waroon na ko mën a rey deful loolu. nañu fàttali ku baax li yonent yàlla Daawuda wax dafa ne àndandoom ya yàlla na ma aji sax ji musal si di wuta rey wala di wax yu bon jëf ju bon jëmale si ki nga xamante ni mooy sangam bi nga xam ne moom la yàlla aji sax ji fal di yëkkati sama loxo jëme si moom ndax aji sax ji moo ko fal. kon suñu yëkkati suñuy wax suñuy kàddu di ko jëmale si kilifa yi si buur amuñu buur waaye si njiitu réew mi wala ñi nga xamante ni moom la ñuy fal nañu fàttali bu baax ni amul benn buur wala benn kilifa boo xamante ni moo fi teg boppam yàlla moom moo leen fi teg. kon suñu waxtaan bi ñaari xaaj lay doon xaaj bu njëkk bi si lii lay gën a tënku waaye si ñaareelu xaaj bi buñ si duggee dina gën a waxtaan si li nga xamante ni moom mooy xew si suñu jamono ji tey. gis nañ ni tey ji sénégalais yi dafa mel na ñu ngi wengal gaal gi mu ngi am ay xëccoo ay ngiiroo ay xuloo ay saagante ay ŋàññante ci xeet yi. kon fii la ñuy yemalee xaaj bu njëkk bi
te di leen ñaan su fekkente ni li nga xamante ni jot nañ ci waxtaanee surtout lu jëm si mbirum injil ak bindu yonent yi su fekkente ni da ngeen si bëgg am ay laaj su fekkee ne am na lu ngeen si bëgg leeru tamit mën ngeen jokkoo ak ñun su ngeen seetaanee vidéo bi aussi mën ngeen si def seen ay commentaire ñun dañu xool commentaire yëpp te bu ko defee bu laajee ñu indi si ay tontu dinañ leen indil ay tontu yi nga xamante ni xëy na dina tax compréhension bi gën a leer dinañu tax ñu mën a dundin boo xamante ni sa dëgg-dëgg dina gën a rattaxal suñu diggante ñun si suñu biir si ni ki ay sénégalais ñun si suñu biir ni ki ay xeet ay ethnie yu bokkul ni ki wala séeréer bambara ak ñi ni mel ñu mën a rattaxal suñu diggante waaye ni ki ay tarixa ak ay gëm-gëm yu wute si biir réew bi ba mën a gën a jekkal suñu dundin kon maa ngi leen di sant di leen gërëm te di leen wax ba fan yi bu ko defee ñu dégtalaat leen ñaareelu xaaju waxtaan mi jërë ngeen jëf